الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الذين ما قرأوا إلا صحائف الوحي الحكيم ومن سلك بطريق الهداية إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوغي سنتي يالله سبحانه وتعالى لجلتي سنغب سنغي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم di gërëm ku tedd ki abdullahi wa xadimi rasulihi cheikh ahmadou bamba xaadimu rasul. maa ngi nuyu bokki taalibe yi ñi si yëpp. nuyoo bi ñu di ko jëkkee ci ki nga xam ni mooy kilifa mbooloo mi muy Serigne Moustapha Joxaane. nuyu boobu ñu koy nuyu ñoo ngi sàkku mu daj kàpp mbooleem bokki taalibe yi nekk Niis, waaye itam ak mbooleem bokki taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci France bi yëpp. ñëwaat nañ fi ren ji ngir ñetti yëf. benn bi mooy fedd li si suñu kóllëre ak yéen, muy kóllëre bu yàgg koo xam ni ñëwoon nañ fas ko ak yéen. muy kóllëre bu rafet macha allah. bari ci yéen ay jëmm yoo xam ni booba lañ ko jàppoon di ko dundal ba waxtu bi ñu toll. ñaareel bi mooy jaale leen kenn ku bokkoon ci suñu biir, bokk ci jàmbaari yoon wi, di ko sell, di ko baax, di jàmbaar dëgg ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, muy sëñ Ibrahima Sëy. ñoo ngi koy masawu ñëpp. jëmm la joo xam ne du gaaw a génn ci xel yi ngir njàmbaaram. képp ku nekkoon ak moom yaakaar naa ne xam nga ci dara. may wax ni man de am naa rafet njort bu baax a baax ci jëmm jooju tey fam ne. waaw sama xel dal na ci moom. te yaakaar naa ni du man rek, yaakaar naa mbooloo mi ñoom ñi ko xamoon ànd ak ñoom diir bu yàgg ci jaamu yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa xam nañ ni ku mel noonu tawfeex rek lay dajal. moo ngi ñaan suñu boroom dolli njëggalam ak yërmandeem ci moom te dëkkal ko faw àjjana ci wetu sëriñ bi. waaw noonu ko koy ñaanal di ko ñaanal mboolem jullit boo xam ne rek noppalu na. kon noo ngi koy masawu mbooloom Niis bi yëpp, waaye ak waa France bi yëpp. ñetteelu tomb bi nag mooy bisu Sëñ Tuubaa boobu nga xam ni ñoo ko bokk, muy journée Cheikh Ahmadou Bamba international bi nga xam ni moom lañu am pas-pasu mu daj kapp àddina. nga xam ni Espagne lañ ko tàmbale woon ba ren jii mooy fukkeelu at bi, nga xam ni moo weesu nii le 13 juin bi weesu. bi ci topp ñu di ko def Belgique le 4 juillet bii di ñëw. bu mujj bi ñu di ko defee France, Paris, foofu ca place de la République. ren ji war a doon ñetteelu at bi. muy mbir moo xam ni bu yemoon képp ci bokki taalibe yi ñoo daje xalaat ko, teg ko ci ay teguwaay yu dëgër yu nite rek dañuy wax ni loolu rek jar naa def. waaye bu fekkee ne nag jëf jooju ki ñuy xoolee Sëñ Tuubaa tey ci kaw suuf muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke, yàlla na fi yàgg ci wér, mu wone bis boobu ñor gum ko ñor lool, yitteel gum ko yitteel lool, ba wax ni duma yem ci jox leen ci ndigal waaye dama koy ànd ak yéen.
am na ci lu bari sax loo xam ne mëne su ko leeral ci mbooloo ci sëriñ bi yitte gum jox bis boobu. kon ab taalibe bu yëgee ni lii may def kat ndigalul sëriñ Muhammadul Muntaqa la, def ci ñaanam am ci ay taxawaayu boppam, loolu rek war naa tax fu ab taalibe nekk rek mu def loolu muy yitteem. kon mbokk yi ngeen xam ne journée Cheikh Ahmadou Bamba bi le 18 juillet la ren ji foofa ca Paris ca place de la République. may sàkku yéen ñëpp rek ngeen jàpp ni kenn waru ko wuute. alhamdulillah ki nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi di Cheikh Moustapha ay at a ngi nii yoo xam ni dafay bàyyi ko fii ci Nice di ñëw ba Barcelone di teewe si journée Cheikh Ahmadou Bamba bi ànd ak soxnaam, defal ko boppam waaye defal ko itam mbokki taalibe yi nekk Nice. ba ci daaw nga xam ni moo doonoon 2e édition bi ñu doon def ci Paris, fii la jógewaat ñëw ba Paris teewal fa boppam waaye teewal fi mbooloom. ay jëmm itam yu nekk fii nga xam ni ñu ngi doon jokkoog ñoom naka jekk, donte le teewuñu waaye seen jëf di teew. kon waa Touba Nice yàgg nañoo ànd ak ñun ci journée yi, waaye ren jii nag bokk na ci li gën a tax ma ñëw teewal sama jëmm fii, teewal fi mboolem waa comité bi, mooy sàkk ko ci bokk taalibe yi kenn bañ ko wuute. te nag jar na ko, wax dëgg yàlla jar na ko. jaamu yàlla la, liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, te it doxalin wu nite la, wu dëppook àdduna waaye wu Sëriñ Tuubaa bëgg la. xam naa ci biir waxtaan wi sax xëy na dina am lu koy firndeel. am na ñoo xam ne dañuy jóge réew ak réew, jóge ba Afrique ñëw ba Europe wala dem ba Amérique, te moo ne football rek moo leen di yóbbu. waaw dañuy dem rek pour seetaani football te jaral na leen ko. am ñoo xam ne réew ak réew dañuy paas dem te musique rek moo leen yóbbu. non seulement dañuy paas billet yu cher, waaye buñ demee dañuy daggaat billet dugg ci biir. la ñuy lekk ak la ñuy naan lépp ñoo koy jënd ñoom, te jaral na leen ko. waaw ndegam nag ñooñu loolu ñuy def jaral na leen ko, yaakaar naa ni yow mi nga xam ni addina ak àllaaxira ngay toppatoo war na la ko jaral. kon nag mu ngoog kàddu yooyu mooy kàddu yu woote bi jëm ci journée Cheikh Ahmadou Bamba international yooyu ñuy def. ñoo ngi sàkku daal ren daal moom gaa yi teel a jënd billet yi ñu ñëw ñu ànd ko. yàlla na ko suñu borom mati. bu loolu weesoo nag tënk bi nga xam ni amoon nañu pas-pas ngir bu ñu yegsee fàttalente ko ak bokki taalibe yi, mooy dañoo gis ni àddina dañoo toll ci jamono joo xam ni jamonoy mondialisation la. te nit ku ne la nga am bëgg ko di ko dund, loolu ngay mondialiser. donte le nag sax nag lu baaxul la, waaw donte le nag loolu ngay dund sax baaxul, waaye yow loolu ngay yaatal ngir xamal ko waa àddina, waaye itam orienté bëggi nit ñi ak seeni gis-gis ci sa melokaan woowu, ci sa bëgg-bëgg boobu, ngir ñu gis ko, ngir ñu bëgg ko. te loolu képp koo xam ne yaa ngi dugg ci internet bi, xam nga ni internet bi moom ay mbir ngi ci yoo xam ni yow xamoo ko, saw askan xamuñu ko, waaye fexe nañ ba pour nga xam ko du jar sax ngay génn sa kër, du jar sax ngay génn sam réew. fi nga nekk ci sa biir kër, ci sa biir néeg, ci ngay dugg ci internet bi ñu woon la waa Japon la ñuy dund. waaw ku ci nekk rek la ngay dund yaa ngi fexe waa àddina xam ko, moo xam lu baax la wala lu baaxut la. ana kon nag mbooloo mi nga xam ni dafa am jëmm ju nekk ci seen kanam, koo xam ni la sunu borom waxoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
sun borom dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow bu ma la indee àddina benn mbir képp moo tax ma indi la àddina mooy nga doon yërmande yi bindee fi yépp. waaw mbooloo mi nga xam ne dañoo am jëmm joo xam ni dafa roy sayduna muhammad xarfan bi xarfin, nga xam ni yow mën naa ni jikko boo xamoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga dëggal ni jikko boobu mu ngi ci Cheikhul Khadim, nga am ku mel noonu. maa ngi koy nettali fan yi weesu ci màggalu daaw. mbokkum taalibe moo xam ni fa muy liggéeyee dafa ñaan directeur am ni ko ñun kat màggalu Tuuba benn cérémonie la bu ñuy def boo xam ni ci suñu réew sunu kilifa boobu tubaab yi dañ ko téye woon 8 ans yu manqué tuuti, waaye ba mu dellusee ëpp na sax loolu, ndax ku ne xam ne ni téye bi yépp mat na 33 ans yoo xam ni sëriñ bi nekkoon na ko ci loxoy tubaab bi. boo boolee li sëñ bi nekk Gabon, li mu nekk Mauritanie, li mu nekk Thiéyène ak li mu nekk Njaaréem lépp, kon da ngay gis ni sëriñ bi dundam gépp ci seeni loxo la nekkoon. waaye sëriñ bi mu ñibbisee moom loola au lieu que mu doon lu muy naqarlu, waaye suñ kilifa googu da koo def bànneex, dafa sant yàlla te gëm ni téye googu ñu ko téye li muy waral mooy li mu yéene xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinañ ko mën a amee ci téye giñ ko téye ak coono bi mu daj lépp suñ borom dana leen ci defal loolu. te loolu bokk na ci firnde wax jooju mooy mbind mu siiw moomu sëñ Musaa Ka bindoon di ci leeral waxi sëriñ bi nga xam ne ba ko sëñ bi wax wesar la woon, waaye Baay Musaa Ka tëggu ko di wax ni sababu xaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw. di wax ni tukkeem bii mu tukki woon moom sëriñ bi, gis nga ni mu ko tuddee sax moom sax dafa jàppoon ni loolu ab tukki la rek daanaka. waaw léeg-léeg sax am na foo xam ni sama dox bi la ko doon woowee, dox bi am na ci boo xam ni sama génn bi la ko woowee, maanaam xeeti waxin yu sedd yu neex la ko sëñ bi doon waxee, donte le nag xam nga ni munta neex. waaw ndax daj na ci loo xam ni metti na lool, waaye sëriñ bi ngir mu dalal ak njabootam ak ngir mu bañ ñu di ko naqarlu ba muy jur fitna, tax na ba ay waxin yu dal la ko waxee ngir taalibe yi mën koo attan. waaye mu mujj nag sax wax ni bis bi mu génnee dem ci tukki bi, bis boobu bisub sant yàlla lañ koy def, nañ ko def ni tabaski, nañ ci bernde jaamu yàlla yi, jàngale ko mbokk taalibe yi ci xeetu jàngaleen woo xam ni yow boo demoon ba gis sax tubaab bi nga xam ni moo décrété woon ni sëñ bi dañ koy génne réew mi, boo demoon ba gis ay sëtam mu wóor la ni ñii ñooy sëtam, ci bisu màggal di nga leen bernde bañ tiit, di nga leen jox ñu lekk, jox leen ñu naan, teg leen fu am solo, won leen xar kanam bu nay, sant leen gërëm leen ci génne bi ñu génne sëriñ bi. loolu li tax taalibe yi mën a def loolu mooy ni ko sëriñ bi joxee taalibe yi moo tax. ndax dégg ngeen li may wax. mu ne ko nag bis boobu ma bëggoon boo ma ko mayee, comme da ciy digle ñu def taraanga jox ko nit ñi, boo ma ko mayee ñu defar taraanga incha allah indi ko ci société bi. boo ma ko mayee itam dinañ def benn discours boo xam ni day xamle kii nga xam ni mooy borom bis bi mooy kan. mënu ko loolu amul problème, waxtu pause buñ ca àggee rek mën ngaa def sa yooyu, joxe say naan say lekk, def sa discours. waaye bokk taalibe boobu bi mu defee loolu, pause bi jot mu indi fa tubaarkàlla bernde yoo xam ne xam nga rek ni ñu xamee que sëñ Tuubaa, bernde société bi ñu lekk naan ba tubaarkàlla, mu daal di jàng nag discours boo xam ne daa xamle kan mooy sëñ Tuubaa. bi mu noppee rek seen directeur boobu dafa jël kàddu sant ko gërëm ko, ne ko waaye nag yéen moom bu ma doon xool ñi gën a soxor ci àddina mooy yéen.
yéen seen communauté bi ñi gën a soxor yéen lu dal àddina yéen a ko teg waa jaa ngi tiit bokkum taalibe mënu ko waaw lu tax mu wax mënu ko waaw parce que ku mel nii nga wax kii ku mel nii lim daj liñ ko teg lépp te lépp doon ay tuuma dara amu ci ñu tàqale ko ak njabootam tàqale ko ak réewam xañ ko liberté am diir bu tol nii nga wax ni moom lii la ci santaane ak yi nga wax lépp ni mooy ak njàngaleem ak yarinam ku mel nii lan moo tax ngeen di ko am ba pare téye ko ci seen Sénégal googu wanu leen ko addina bi pour ñu diglu njàngaleem ba man cee dox ku mel nii la addina soxla ngeen denc ko bari na tey jii ku nuy coow ci addina bi ngir bëgg jàmmam ba di ko wax fu ne bind ko fu ne ci ay téere nit ñi di ko jàng te kii moo ko gënoon a yelloo kon yéen lu dal addina yéen a ko teg kon mbokk yi may wax ni ku mel noonu ku ko am yaakaar naa ne danga ko war a mondialiser kon ki gën a jara tasaare ci addina bi mooy Cheikhul Khadim dama jëlale sax tasaare sëriñ bi ci ñi nga xam ni dañoo nekk ci yeneen diine yu dul diine lislaam ma jëlale loolu am solo gi ma am solo waaye ñi nga xam ni sax nekkunu ay jullit tey dañoo soxla ko mel ni Sëñ Tuubaa xam nga léeg-léeg dafay am lu ñu fàtte loo xam ni nit ñi nitu yàlla yi ñoom yeewu nañ ci lool nitu yàlla yi dama jëlale toppatoo bu ñuy toppatoo koo xam ni gëmut yàlla waaye nit rek la dama jëlale ñoom nit ñëpp la ñuy toppatoo nitu yàlla day mel ni suuf jaamukatu yàlla bi nga xam ni mënta jaamu yàlla ba àggal te jooyul ba sëmboo ay rangooñam ak ki nga xam ni moo dàqam mooy yàlla ci àddina ñoom ñaar bu ñuy dox ci suuf xàmmewu leen ñëpp lay teel seenu tànk ndax dégg nga wax la ca tege mooy ñoom buñ doon bay ku jël sa produit yi ba dugal ko ci suuf si du fa nekk naan kii mooy jaamu yàlla kii du jaamu yàlla ñëpp lay jox gàncax oxygène bii itam sun borom moo gën a xam ñi koy jaamoo ak ñi ko won ginnaaw waaye sun borom buy joxe oxygène am bii ci àddina bi fi ne du xool ñi jaamu yàlla jox leen ci lu bari ñi nga xam ne dañ ko won ginnaaw mu naan yéen dama leen ci ñamal tuuti rek déedéet moo tax boo dee ut yàlla dëgg da ngay utee yàlla ni Sëñ Tuubaa wax lan la wax daf ne waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq Sëñ Tuubaa nee na koo jàkkaar lool waxuma nit ñi nga xam ne sax duñu ay way gëm waaye Sëñ Tuubaa nee na sànqaleñ yi nga xam ni dañuy dox nii rek ci suuf si jox leen warma te xam ni yàlla leen sàkk di bàyyi xel di xalaat ni moo ne man nii de ki ma sàkk muy borom bi subhanahu wa taala jox ma valeur yi ma yor ba ma koy sant moo ne kooku moo sàkk yooyu moo sàkk gunóor yi moo sàkk weñ yi ak mbóot yeeg yooyu yëpp te moo ne bu ko neexoon man ñii mu def nit daf may def benn ci yële kon da nga leen a war a respecté ñu ngi may netti rek ku tedd ki sama sang ba Cheikh Saliou Mbacké maanaam nga xam ne dafa nekkoon ci tukki bi mu demee ba benn barab mu wàcc di julli bi mu jullee ba àggal ba duggaat ci oto bi dox ab diir rek mu xool mel ni lu gis xeeti melentaan wala yooyu mu nekk ci mbub mi mu ni chauffeur bi kii de daa mel ni fa ma doon jullee la ma topp nan delluwaat ba foofa ñu wàcce ko fa ngir bañ koo teqalee ak ay bokkam dégg loolu nga xam ni kon maanaam Sëñ Tuubaa bu lay yar daf lay wax ni dafa jëlale sax ñoom ñooñu nga xam ne dañoo yorugu róo waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ni jamaadaat yi nga nekkandool ci kaw suuf muy lu mel ne garab yi montagne yi xeer yi ak yu deme noonu ñooñu sax da nga leen a war a jox war ma Sëñ Tuubaa nee na bu romb genn garab rocc ci xob yi sànni ko te ngir amoo ci soxla wala déedéet yow garab yi sax da nga leen a war a respecté ci njàngale Sëñ Tuubaa dafay wax ni képp koo xam ni xool nga xaj nim bindoo ba nga jàpp ne daa ñàkk solo ba tax nga yaakaar ni yaa ko gën bi nga xalaatee loolu te gëm ko fa saa sa xamal ne xaj bee la gën yow gis nga ni sëriñ bi jàngale
kon kooku weesu na di jàpp ne ay njariñam jullit yi rek ñoo ko war a jariñoo. Sëñ Tuubaa ñëpp a ko doon jariñoo ci kaw suuf ñëpp. kon njàngale Sëñ Tuubaa moomu nga xam ni li gën a jafe ci kaw suuf boo jàngee njàngalum Sëñ Tuubaa bi da nga koy am muy li ñuy wax paix intérieure, mooy ak dal sakina. mbokk yi bu ñu fexe woon ba loolu daj àddina kon daanaka kaso kenn dootu ko soxla. dégg nga wax ji, ndax kenn dootul am fit wuy fër-fëri waaw ba ngay xalaat di toog di xalaat naan nan laay mën a defee pexe ba jaar ci kaw nit ñi ba jël seen alal ak xeet maanaam da ngay amuk dal ba nga xam ni yow li ci say loxo sa yitte yëpp mooy noo sante yàlla bi mu ko tegee ci say loxo. lu nit am lu mu bari bari yow doo ko gis, yow li la yàlla jox rek ngay gis. maanaam du sa junni xel du xalaat di tooñ kenn déedéet, ndax da ngay xam li la ciy fekk. loolu mooy njàngale Sëñ Tuubaa. ñu ngi nettali bi sëriñ bi di doog a sanc këram gii ci njaareem nga xam ne sëñ bi da daan jékki-jékki rek topp àll bi am kenn ci bokk taalibe bi ku koy santu yor lu mel ni der beeg satale géeg yooyu ngi sëñ bi noonu mu daan def di yeeslu di def ay rakk, ndax moom barab yëpp daf daan bëgg di fa sabbal boromam. waaye kooku mu àndal dañuy dox ba yàgg rek am ku daw ay xel ñëw yem ci ñoom daal di nuyoo ñu fay ko mu daal ni ndax amul koo leen dajeel léegi ku sol nangam ak nangam. jëmm jooju ànd ak sëriñ bi, sëñ baa ngi kurusam, jëmm jooju ànd ak sëriñ bi ne ko ah kañ am na benn waay bu xaw a gàtt nii te ñuul romb na léegi rek daanaka bi ngay yegsi ak bi muy dem benn la. moom mu xam ni ku mel noonu ko lay seet noonu daa dem rek sëriñ bi daal di koy fittasu ni ko yii nga yor teg ko fi suuf, jëmm ji nga teg ci deram bi xas woowu dab ko ba gis ko nga jéggalu ko li nga ko wax li nga ko wax ba mu jéggal la nga doog maa fikkat fii. mooy rek melo yi mu ko wax ni ko ku gàtt te ñuul. daa waroon a yem rek ni waaw am na ko fi jaar nii léegi. dégg nga ni Sëñ Tuubaa di yaraate. am na jëmm joo xam ne boori Daarul Muxti la bàyyi ko woon ñëw nuyu sëriñ bi. sëriñ bi ne ko ana nga bàyyi ko mu ne ko Daarul Muxti mu ne ko ana Cerno mu ne ko ma nga fa Mbàkke ma ngi lay nuyu. sëriñ bi ne tekk ba yàgg mu ne ko ndax moo ko wax. mu ga dee wallaay Mbàkke xanaa nag noonu ñuy baaxoo def boo ne ana waa kër ga rek ñu ne ñu ngi lay nuyu waaye maam Cerno nag da yëguma woon bi fi ñëw mu ne ko bu mu amati mukk ci àddina ndax yàlla xeebul dara lu waay di wax rek dana ko waxaat kon looy wax rek xool ko. xam nga da ngay gis ni kon sëriñ bi maanaam ñàkk xam rek waaye sëñ bi bu ko àddina xamoon jàmmay am fépp. ndax Sëñ Tuubaa dafa yenu maanaa waaw Sëñ Tuubaa xel da ko nangu aw doxalinam waaw muñ li ci Sëñ Tuubaa manoon nga xam ni du ko dund waaye loolu la daan jàngale. xoolal bi mu nekkee ci tukkeem bi foofee ca Gabon am na benn bis boo xam ne tubaab yi dañ ni kii comme mënee su ko def dara mënee su ko rey mënee su ko def dara nan ko fexe naqaram ñu jël góor ak jigéen ñu futti leen ñuy def lu ñaaw ci kanamam. sëriñ bi nag fi saasi mu daal di am lu ko metti lool ci rek maanaam jëmm yi ci kanam ak mel waaye ca saasa mu daal di xalaat ni ñoom jëmm yi ku ci nekk ñaari malaayika ngi ci mbagg mi te muñ nañ ko kon ñoom nag duñ ko gën a kii kon moom itam da ko war a muñ. dégg gis nga fi muy jëlee lu koy dalloo ba nga xam ni waaw kon kooku muy sëriñ bi. ba ci jëflante bi ngay jëflanteeg nit sëriñ bi dalay jàngal nee na wakun ma an naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka ni nga bëggee nit ñi nekk kook yow rek na nga ko nekkee ak nit ñi waaw waaye jàpp ni yow dañ laa war a fonk waaye ñi ci des moom da nga leen a war a sàggane nee na loolu nitewul waaw nit daa war a fexe ba looy bañ ku la ko def rek nee na bu ko def kenn. waa sëñ bi lii man damaa yaakaar ni même ki gëmul yàlla sax boo ko waxee dina la nangul
wa min ta'addubika an la tanzura haqqan li nafsika ala shakhsin tara wa an tara annaka lasta mustahiq shay'an min at-ta'dimi mimman qad yamir bal i'tabir min nafsika al-adaba wala tutalliban bil ahsab. sëriñ bi nee na dafa bokk ci ay teggin nga bañ a jàpp ni kenn war na laa war maam. ay diw mii bu ma ñëwee daa war a jug taxaw, damaa war a nuyu ñaari loxo, daa war a fën sama loxo da cee war a bàyyi dara, bu may wax warta nooyi, te bu ma waxee warta tontu, lu ma wax da ko war a def amul warta réfléchir, mel ni fi ni yow yaay nit ñi ci des ay bant lañu. dégg nga wax ji nga xam ni nit bu ñëwante jii di la nuyu donte le àgg na suuf bu la joxee benn loxo ci fóonu sa loxo rek nga commencé ko di nga jàpp ni respect dafa manqué sa diggante maanaam boo toogee nga ñëw mu nuyu la ñaari loxo waaye jugut taxaw nga jàpp ne daa waroon taxaw, bu ma war maa loon dana jug taxaw. c'est-à-dire yooyu noonu gis-gis yooyu Sëñ Tuubaa nee na boo ko am ci kenn yow jàppal ne yaa amal nit ñi respect boo leen war a jox, mais bul séntu buñ la war a delloo. xam nga lii sëñ bi ku ko jëfalanteeg nit ñi yarinu Sëñ Tuubaa gi nii dem na ba sëriñ bi di wax naan nit ki boo leen doon waxtaan ba ci biir wax ji mu wax ci lu amut, maanaam bu ma ko dee joxe misaal, bu fekkee ni waa ji dafa gis fii ab baraada mu daal ni la ñii ñoom seen cafetière bii moom rafet na di. Sëñ Tuubaa nee na bu ko ni danga juum, lii du cafetière baraada la. Sëñ Tuubaa nee na bu ko wax loolu, ndax nee na loolu daa metti. bu ko ni danga juum, bu ko ni waxoo dëgg maanaam damaa joxe noonu misaal, waaye lépp luy tax nga di diw dangaa fen, lépp lu ndax noonu la ko Sëñ Tuubaa waxe mënu ëpp war ma, waaye jàngale mooy laaj léeg-léeg wala taqul li ahadin kazabta, loolu la Sëñ Tuubaa wax. kazabta nag li muy tekki mooy dangaa fen, ngir ñu nee na lépp te da ngay gis koo xam ni waxuma la sax wax ko xale waaye da koy wax sax mag. fi ne yéen gisal ngeen seen bët doom yoo xam ne mën nañoo wax seen baay wala seen yaay ni ko waxoo dëgg la wala de. léegi Sëñ Tuubaa nag dafa jëlale loolu, waaye sëriñ bi dafa wax ne sa doom sax bu ko wax da ngay fen. wala taqul li ahadin kazabta, bul wax benn mbindeef kenn bu ko wax ni ko waxoo dëgg. aw qulta gayra al xaq, li nga wax amut. aw axtaata, Sëñ Tuubaa nee na dangaa juum sax bu ko wax nit, ndax yooyu mën na koo firisi, waaw mën na koo sonal ci xolam. nga ni sëriñ bi lan laay wax, mu ni la comme daf ni lii cafetière la te yow xam nga ni lii ab baraada la. Sëñ Tuubaa nee na danga naan ko waaw la xoolal lii rek, man de li ma koy xool lépp baraada laa ko tegoon waaye xaw ma woon ni cafetière la. Sëñ Tuubaa nee na danga naan ko zannantu wala nga ni ko jahiltu, man de lii réere woon naa ko, xaw ma woon ni lii kat cafetière la, man li ma koy xool yëpp maa ngi yaakaar ni baraada la. Sëñ Tuubaa nee na boo waxee loolu rek da ngay daal di gis mu daal di koy xoolaat, bu boobaa nag buy dellu siwaat di la wax ne waaw baraada la, doo am kersa. dafa bari ay wax yoo xam ne léeg-léeg da nga koy wax nit après nga fàtte ko, mais moom mu di ko misère xoola giiru dundam di ko métti. yow fi ne moo tax wax dafa xaw a doy waar. nit ñi dañuy wax ni accident yi faral di am ci tali bi li muy garaaw accident yi nekk ci kàddu yi moo ko gën a garaaw. yàlla xam ne ni léeg-léeg nga gis koo xam ni bu meree day wax rek du noppi, day wax rek ci biir wax ji dana ca wax joo xam ni après day jubóode, mais comme doon xulool ba wax ko wax ji li des ci dundam jëpp kàddu yooyu day des ci xolam, day des ci boppam itam. waaw moo tax Sëñ Tuubaa di la wax ni léeg-léeg sax buñ la waxee wax joo xam ne xam nga ni lii moom boo tontoo mu ëpp, nee na noppil. ijaali sumta in ayitta jawaaban rubba qawlin jawaabuhu fi sukuuti. nee na buñ la waxee loo xam ne xam nga de boo tontee mu ëpp, lii moom mënoo cee tontu ndax baat yi mu laaj mënoo ko wax. Sëñ Tuubaa nee na noppi. nee na bari na wax joo xam ni tontoom sax ci noppi la nekk. léeg-léeg nga gis ko lay ut jàpp ni moo la man
jàpp ni moo la ëppi pexe jàpp ni da la ëpp doole wala xeet yu deme noonu ñëw wax la loo xam ni mën nga koo tontu ba wis ko nga ni tekk bàyyi ko mu wax ba géejal nga ni tekk ba noppee bu dee ko am xel ñaare day dellu si waat ni la sa waay na nga ma jéggal de man ne am naa kersa sax ndax man wóor na ma ni mënoon nga maa tontu waaye xoolal li ma fi wax ni mu bare te yow amul benn baat bu ñaaw boo xam ne rek tontu ko ma ko. Sëñ Tuubaa loolu la bëgg kon lii mooy yarinu Sëñ Tuubaa ku mel nii nag sëñ bi dafa jar a yaatal te ñun dañuy gis ni suñ daayira yi toujours rek nii lay mel waa Touba Nice fan la ne du France xoolal tubaab yi niñ bare waaye xoolal sunu saal bi ñëpp waa Sénégal lañ ñi fi nekk ñëpp benn ganu tubaab Romain nu mu tuddati ki fi ñëwoon sànq Romain mii moo fi ñëwoon te gis nga fi ne dem na waaye ñaata sénégalais ñoo fi nekk mbooloo mu takku te liggéey bi sikki sàkk amul ci ni buñ ko génnee di def ay activités yoo xam ni dañuy ñaan mairie bi autorisation dem ci benn place publique teg fa sunu quelque table def sunuy lekk def sunuy naan même bu fekkee amuñu kuréel sax kon nag bokk taalibe man li may njëkk a wax bala maa duggaat ci biir tomb bi ñu doon waxtaane mooy lii moom rafetlu naa ko bu baax te bu ma sañoon ñëpp di def nii mooy gis ngeen ni njàngaleem Sëñ Tuubaa lañ doon wax ak yarinam mais gis nga bi julli jotee rek dañoo daal di noddu julli àggalewaat programme bi gis nga lii dafa am solo am na yenn xeeti doxalin yoo xam ni dafa nuru yëfi daanukat waa jàpp ni ñu ngi jàng xasida yi kon ñu ngi julli gis nga Sëñ Tuubaa njàngaleem ak yarinam bii ñuy wax nii da caa bokk looy def bu julli jot bàyyi ko te dem julli ji waaw xam nga lii rek sax dafa doyoon na ab tomb bu ñu war a waxtaane waaw wax nañ leen ni sëriñ bi nodd nañu muy dem ci jàkka ja romb aw taalibe ci biir kër gi ñuy sàkket mu dem julli ji ba ñëwaat fekk leen ñuy sàkket nga xam ni ñoom demuñu julli ji mun leen yéen julli jiwu leen ñu ne ko dañoo nekkoon ci liggéey bi mu ne fan ngeen tolloon bi ñuy noddu ñu ne ko boobu de fii la ñuy war a toll mu ni li ngeen fi defaat ci jamono bi ñu doon julli lépp dindiwaat leen ko ba mu set ngeen dem julli ji doog a ñëw àggale kii mooy sëriñ bi xanaa dañoo fàtte ni moom bi waxtu julli jotee te fekk mu nekk ci biir ndox mi dañoo fàtte ni daa wàcc te Sëñ Tuubaa bi muy wàcc di julli ci ndox mi xamul woon ni day labam déedéet waaye faat waxtu yàlla wi dara jaralu ko te man damay gis sunuy bokki taalibe nekk ci liggéey bi léeg-léeg sax du njàngum xasida de waaye léeg-léeg ci ay wax nii rek danañ ci nekk di wax ba waxtu wi julli weesu bu baax julli suba wala xëy day jàll bu yàgg ñu toog nii di waxtaan nga xam ne léeg-léeg sax damay am lu ma metti ngi sunu bokki jullit yay nekk ca tànt ba te gis ni bokki taalibe yaa ngi nii mais bi waxtu julli jotee demuñu julli ci te loolu ku ne war naa xam ni du njàngaleem sëñ bi kon comme dañoo wax ni njàngaleem sëñ bi ak yarinam mooy waxtaan bi kon loolu mën na ci daal di dugg kon bu ñu koy tënk lii ma doon wax mooy liñ bokk ak ñëpp même ñu dul ay jullit waaye bu dee ñun ñi nga xam ne nag ay jullit lañ Sëñ Tuubaa daf noo wax ni lépp lu ñuy jëf nañ ci jiital xam fii nag maa ngi ciy woo bokk taalibe yi yëpp jaamu yàlla gii nuy jaamu yàlla rikk bokk taalibe yi nañ fexe ba jaamu yàlla gune lim laaj ñu xam ko loolu lu am solo la fi ne bari na kuy julli fi ne waxtu julli du la raw waaye buñ la laajoon faratay julli ak sunna yi ak atte yi xamoo ko te loolu lu doy waar la sëñ bi li ci Sëñ Tuubaa wax dafa yéeme waaw Sëñ Tuubaa nee na imaam Awf nee na ki julli ba noppi wa akmala rukuu'a wa sujuuda wa akmala alqiyaama wal qu'uuda wa lam yakun taarika shay'an qad jala minha wa ba'da al-iftiraa'i su'ila
am maa laha min al faraid wa maa laha min as sunan. Sëñ Tuubaa nee na bu nit jullee ba pare bàyyiwul farata bàyyiwul sunna lépp indi na ko. fu mu war a taxaw mu taxaw, fu mu war a sukk mu sukk, fu mu war a sujjóot mu sujjóot ba julli gi jeex. ñu ne ko waaw góor lépp mat na, waaye lan moo ciy farata yi, lan moo ciy sunna yi, lan mooy atte yi te xamu ko. Sëñ Tuubaa nee na imaam Awf nee na waa jooju aasin li rabbihi wa li rasul, tooñ na yàlla tooñ na yonent bi, julleem nga kenn du ko nangu. te saa su nekk ñu jàng loo xam ne nii xaalis rek la ñuy may. fi ne nit ku nekk fa ngay jëlee dépense luy tax nga xam liggéey ba rek jaral na la nga jàng. julli gi nga xam ne nag bis bu ne yaa ngi koy def mënoo fexe ba xam sunna yi ñaata la, farata yi ñaata la, sa julli bu yàqoo fii nan nga koy kiwee. am na ci ñoo xam ne moom buñ la waxee ni ñuy jullee ay reeda lay jàpp sax waaw. Fatiha mii rek mënuñu koo tari. kon loolu maa ngi ciy soññu ñëpp ñu gën ci góorgóorlu bu baax a baax ba bépp jaamu yàlla bu ñuy jaamu yàlla ñu xam jaamu yàlla gi lan la laaj. kooku maa ngi ciy soññu ñëpp. beneen bi ci tege mooy ci jëflante yi nii jëflante suñ biir. Sëñ Tuubaa nee na saa boo gisee nit ayib nekk ci moom nga xool ayib bi ba pare di ko xalaat ba pare jàppe ko rek na nga xam ne yow ayib nga. ndax dégg nga wax ji, maanaam nga gis nit comportement boo xam ne baaxut nga di ko xool bàyyi ci sa xel ba tax nga di ko xoole moom. Sëñ Tuubaa nee na loolu rek moo la war a wan ne la yow ayib nga. wa duma ala nadari aybi nafsika. Sëñ Tuubaa nee na boo mënta ñàkk a gis ayib nee na xoolal yow sa ayib bi bopp, waaye képp kuy gis ayib bi jàmbur di ko wax rek xamal ne ayib nga. sëriñ bi dalay wax ba sa digganteeg nit. xam nga ñun dañoo gaaw a bàyyiwaate, ñun nit ñi nii dañoo gaaw a bàyyiwaate. da ngay dégg koo xam ne day dem ba di la wax ni diw mi yowmal xiyaam sax yàlla buñ fa gisee, te fekk ne ay xariti benn bakkan la woon. loolu dafay am. mënuñoo toloore sunu moroom ci njuumteem wala yu demee noonu. te sëñ bi dafay bëgg nit ki bu juumee ñetti wàccuwaay yi ngay doxale sa digganteeg moom. benn bi da nga naan nit la rek, te nii mu juumee nii ëllëg mën na maa juum gu mel nii te damay bëgg mu comprendre ma, kon naa ko ca bañ a topp. bu dee lim def dafa rëy ba boo waxee loolu du la calmer, nga indiwaat ñaareel mooy lan, saytaane ko man. te saytaane yonent yi sax bu leen mësaane dikkal bu yàlla intervenirul mu daaneel leen, ndax yàlla ko kàttanal. kon kii xëy na saytaane ko daaneel nii rek tey ba mu def lii, te man it ëllëg saytaane man na maa daaneel te bu waa damay bëgg mu comprendre ma. nee na bu fekkee li mu def dafa rëy ba loolu du la calmer, nga indi nag bu mujj bi mooy kii kat lii mu def yàlla dogaloon ni ci dunduk àddunaam dana ci def njuumte lu toll nii, te sun borom lu mu dogal ci jaam faaw jaam bi dana ko def, te xaw ma lu yàlla di dogal ci man ëllëg. nee na wàccuwaay yi boo ko joxee nit ñi ci seen njuumte yi bu waa doo jàppal kenn ay mer, doo bàyyante kenn ak xeet yu demee noonu. waaye koo xam ne fu mu toog ay bi nit ñi rek lay wax, waa diw moom gis nga ni mu soloo, gis nga ni mu waxee, gis nga ni mu defee nangam nga xam ni yu baaxu nit yi moom tàyyi nga ko waxtaane, waaye fan juumee fa ñu daanoo rek loolu rek ngay waxtaane. loolu du yarinu Sëñ Tuubaa te du jàngaleen. comme waxtu bi kii na nañ ko yemale foofu rek. lii dafa laaj temps bu gudd boo xam ni ginnaaw ñun dañ ne ay murit lañ. am murit mooy ki Sëñ Tuubaa yar, te maa ngi leen di seeral ni ab taalibe bi lu mu doyadi bu suivre njàngaleem Sëñ Tuubaa ak yeneenam boo ko gisee da nga koy tegub sëriñ. mën nañ laa gis sax naan la Mbàkke, te fekk na njàngaleem Sëñ Tuubaa ak yeneenam rek nga topp. waaw ndax njàngale moom mbaax rek lay def ci nit, te looloo fees dell ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. kon nag mu ngoog lii ma jot a wax xëy na dana junju leneen li ci des. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wax ji maa ngi koy yàkkamti ngeen ni waxtu wi xate, waaye bëggoon naa mu gën a yaatu ba ñu gën a yaatal. jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jaajëfal. waaw nii rek nga ñu def moom def naa ne bi mu fi mujjee ñëw xale yu bari ñoom fekku leen fi sax, waaye ba mu fi njëkkee ñëw waxtaan ak ñun rek la ñu fasanteeg moom ko la bi keroog moom waxtaan moom ñu waxtaanal ñun ñëpp ci gis suñu bopp. ndax nit ki moom boo nekkee ci dëkku tubaab yi
nit ñëw ànd ak simplicité humilité ku mat sëkk ñëw wax ak yow wax joo xam ne kenn mësu ko wax ak yow delloo si la bu baax waaw loolu ku baax rek ku ñëw bokk ci tànneef yi rek moo ko mën yàlla na sëñ bi yàggal sa taxawaay. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla na nga fi yàgg ñëw ñëwee lay teeru. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw xam naa. ñu ñaan rek ñun waa Nice ndax yàlla may ñu saal boo xam ne dinañ jóge ci liaas yi. amiin yaa rabbal aalamiin. liaas bi daa métti lool. dëgg la. xale yi nag ay jàmbaar lañu. wax dëgg yàlla junne fukki junne lañu ñemale. amul lu ñu àggoo ci daara bi amul lu ñu def ci daara bi. waaye daal saal daal moo ñu soxla. ndeysaan. wala toll daal sëñ bi ngeen ñuy fasaane rek. ngir yàlla yomb nañu ko ci kattanu Xaadimu Rasuul. amiin amiin yaa rabbal aalamiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf. amiin yaa rabbal aalamiin. di nuyu suñu mbokk taalibe sëñ Ibrahima daal ñoo ngi lay ziar di nuyu bu baax. ñu bokk julli yi nga nekk nii rek suñu doyen Cheikh xam ne jërëjëf. di nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe bi tase yëpp. yàlla mi ñu may ñu tase bi guddi tey jàmm ñu yàlla may kàttan ak wér gu amiin yaa rabbal aalamiin. amiin yaa rabbal aalamiin. rek Cheikh Khadim. amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal aalamiin. daa mel ni maa ngi fàttaliku am na ci at moo xam ne bi ma fi ñëwee ci ab église ngeen doon daayira ci ab église biir église fa laa leen fekkoon te waxal ablana bil xayra wa saadata wa bisharata wal aman wala taxmina wa shay'a wa dalat wa bayyid wujuhana yawmal ba'si wa tarqabina min kitabin الله وجل القرآن وجل أذاننا وتاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى الجنة اللهم اجعل على سمعتي بصيري وسعادتي اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقن بالزيادة آمالنا وقرم بالعافية غدونا وآسالنا وجلانا وسهل صوتنا واعتقالنا ومن الجوع والخوف بلادنا وسلم اللهم بلغ صواب ما قرأنا ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام يا آبائي وأمهاتي وأزواجي وذرياتي وأصحابي رضوان الله تعالى الصلاة والسلام على سيدنا والطف بنا وقونا وكن لنا وهبنا يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صلى الله عليه وسلم ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مقيم ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم أجاك عبدك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله barke borom Tuubaa yàlla ñëpp am jàmm